alaaji gis nga sama yel bi alaaji fekk na xare badam sëñ Ndiaye fekk na xare badam sëñ Ndiaye waaw sëñ ana gis nga daw amara def yitte lo xam ba jàmm la jugal ka ba jàmm la wuy ma wut naa buum ba pare ko ci bëgg dama waxante xaar ni bëgg lu baax de man waaye sëñ Diop na xoolal da ngaa bari caaxaan nag jugal ñu dem yow it nag waaye man yow li ngay wax nit la ma topp xar man sëñ Diop xar man ma waxe lan waxtaan leen ndànk toogal sëñ Fall toogal yéen ñaan sama xaalis toogal rek sëñ Fall toogal sama toog waay yow ma yàkkam toogal lekk na sunu xaalis loolu du dëgg xanaa saa ngi def nga bàyyi yëgu ko ndaw sa ne fiib xay ba jël xay ba yëgu ko doom ngay yëm micro ko ana nga ñëw naan xar ma yow Assane dama bëgg yow samay wax nga génn ci bu ma ne Assane kat ba ma ndax xam nga lu tax yow doo fekkee jàmm te doo wax jàmm ngay jël bay yéen da ngeen a bari caaxaan dama bëgg nga jox ma sama xaalis ma dem jëli sama xar waxal ak moom mën naa nekk wala mënta nekk dama ni waxal ak moom sa lekk na sa xaalis lekk sama xaalis ñëpp lekk suñu xaalis ñëpp lekk suñu xaalis lekk na seen xaalis nii kon ñëpp lekk suñu xaalis xaalis bi daal jox na ko doom yóbbu na ko bitim réew bitim réew ma ba bay ba imam ñu wóobu sama xaalis waxuma la ñun waaye ñun yow xama animal bu mel ni yow gis nga fii ni toog ku la jox fi ba dégg nga maa leen waxal rek bu ma la waxal rek tab ma waxal rek dalal rek jomme ñu fi bay ñun ñu toog waaw lu ci pexe léegi Sani googu déet xam naa ko de man fi ne xeebutuma dara ëpp naa def xeebutuma ëpp naa non xeebutuma dara xam nga ne sama naaw la yii buñ rey seeni xar man sama kër dara dafa dee xalaatuma ko de imam nañ ko def ndànk rek nañ ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fukki kër juróom-ñett bu imam reye benn yàlla deret ji la soxla déet sëñ Ndiaye man nag tabaski ren jii xar mu tàpp bagage yaak ëpp naa def de xar mu yooy ak ëpp naa def de déet xar mu waaj a di ak yàlla deret ji la soxla bul def noonu lu ma am dama ko tëb def ko xalaat ak lépp laa yemale bul def noonu defal ndànk yow def da ngaa moom xalaat ba sabiro yàlla tamit ne lu mënut déet li ma leen di xamal daal lenn defal ndànk yéen daal fi mu toll nii li ngeen di wax lépp waxi kasaw ngeen fi wax man ba léegi li ma jàpp mooy sama xaalis sëñ Diop yow yaa ma ko yoral. waaw yow gis nga yow xoolal gis nga yow. na ma la daan def ba ma nekkee xale kay yaa ko gën a mën. maa la ko de imam nag ko mën a imam toogal ñu ngi xoolal ki ngi lekk sunu xaalis ca xaalis bi yóbbu ko doon mi ko toogal yow li ma leer mooy lépp yaa ko yable waaye gis nga bu ma amutoon damay seet yow kii xoolal jëm say yére ak daal la yére noonu lu waajal baax na d'accord dégg mooy loolu xam nga yow moom nag dëgg fa yàlla danga ma muñal yërëm nga ma aar nga ma tamit baax rek naa fexe nu ma def tout solal la daal ndax dëgg fa yàlla même bu ma ko yër naa ko wuti incha allah jëru soon yaa baax rek waaw ma kon léegi daal soo yàlla ñu jéem a def loolu rek baax na dama la seetlu kon yaa ngi ci sof waaw mais booy dugg si néeg bi doo fëgg yow da ngaa jëlee fëgg xaalis tabaski bi laa jël waaye tabaski gi n'est-ce pas sama rakk jënd na xaar jox naa la 1500 da see mënta jënd bagage nga mottali ko 1500 nga may jox ci ponkul ma gum jëm ma toll ni yow waaw bébé 500000 ah nga nekk fi naa ma ay 1500 ñàkk jom bay bëgg a dee n'est-ce pas 500000 da nga am soo bëggee nga am ko da ngay def ni moom mais déjà ni ko doom ju baax moo tax doo ko waaye loolu amul problème bu subaa li mu lijjanti incha allah mu jox la ko kon man garaaw ma ak yow maandu xëy na kooku da kaa am rek te moom amu ko loolu yàlla mooy maye ñàkk doom weesuwul yow ni ma la jippee sax xamoo ko xaw ma lu tax ma jur doom ju mel ni yow waaw bébé bàyyi ko rek mooy loolu léegi bu subaa li ngay lijjanti war ma kaa jox moom nga jox ko man garaawut mooy loolu naa ko gérer yàlla baax na amul problème mais nag doo ko bàyyi noonu mais moom ay waxam noonu la rek yow sax digg waaw baax na d'accord xaas nañ ba ñëw de te ba ñuy ñëw dañoo nëbbatu di caaba cale ba ñëw di kër tege ji léegi nag yàlla dogal na fekk nañ fi 4 personnes fanaanoo dee yi nga versé dee yooyu tëj leen bunt bi bu keneen duggaat ñun fi fekk tippoo nañ leen kii jël na ñaar man jël naa kii moom daa kawe ci yow kan alaji xam nga lan la gis nga nag yow dama bëgg nga yemale sam teg
ci caga ji la bokk kii ci caga ji la bokk si la bokk ñëpp si la yow jëlal deux yi rek jël ñaar yi bàyyi ma jël ñaar ñeewit nag waaye ci ñëw ko muñ jot yow barki dem yaa mo doon ma gis suñu mbal gi ñu yow da ngaa jantal yàgg nañ ma ko wax caxa ma jàpp rek alaaji sunguf sa yoroo ko sunguf sa indaale ko sunguf sa indaale ko sunguf kontaan naa si yow yemal ci loolu waaye xam nga sunguf sa ñu may doon yoroo wàññi leen coow ñu bëgguñu coow wàññi leen coow wuyu ma kuy njëkk a tàmbali ñun duñ dugg si ay paa yi may doon. paay nag kii mooy déet man ko ne ko ndaw la ngeen def entraînement ay kii yooyu. loolu soj de xanaa bi sama dënn bi voilà yow dañ leen a toppatoo xam nga li ma bëgg nga xam kii bu ko woon sa dënn jëlal ñi nga jël te yam ci waaw bàyyi ma ñu ma jël waaw jëlal si léegi taxaw leen léegi wax ji jeex na man moom yow sa laa dënn bi mel ne dënn pitax xam nga kii moom bu dee yow mën naa la koo bàyyi ndax mën naa ko jëm jàpp da nga koy fab di julli kii te bàyyi ma di julli yow daal bàyyi ma kii yow yaa ngi tàmbali bi xama defaraatal la sa mbaxane bi wuyu ma xam nga nooy def sama